ci près de 2500 quelques victimes yoo xamante ne nii ñu ngi empathie ci situation boobule et que Benyamin Netanyahu wax na ne qu'il va pas arrêter, ils vont continuer les bombardements. Mais avant tout di ci ñëw dañuy wax juste bëgg nga statuer ñu ci la situation entre Palestine ak Israël. waaw c'est tout à fait heureux ñu dégg la ngay wax Palestine Israël puisque médias occidentaux yi nga xamante ni ñoo ëpp liñ ciy wax te dans nos pays africains là daanaka ñoom la ñuy reprendre termes yi nga xamante ni ñu ngi koy utiliser doo ci dégg daanaka Palestine il nous parle de Hamas Israël Hamas Israël donc à un moment da ngay fàtte ne sax au départ Palestine moo taxoon moo tax li yëpp xew boo jëlee nag maanaam nga yem ci actualité bi li xew depuis le 7 octobre ba léegi di nga mën a xalaat mën a comprendre li nga xamante ni Israël bu ngi koy def parce que da ngay considérer que ne Hamas en tant que organisation politique boo xamante ni dafa am branche armée moo jékki-jékki mener des attaques contre Israël pour rey foofu ñu bëri. donc boo yemee ci analyse boobu quelque part di nga mën a comprendre tey ñu ne la Israël mobilisé na des centaines d'avions pour chaque jour mu tuur des milliers de bombes ci bande de Gaza bu nga xamante ne ni maa ngi wax la dernière fois que c'était 45 kilomètres mais en réalité c'est plus de 300 kilomètres carrés. ndaxte bande de Gaza bi dafa am une ville bu nekk ci biir bu tudd Gaza proprement parler moom mooy def 45 kilomètres carrés. mais dans tous les cas boo jëlee bande de Gaza bi yëpp comme ni ma ko waxee sànq nekk 300 kilomètres carrés et quelques gis nañu ne yaa plus de 2 millions d'habitants yoo xamante ni ñu ngi foofu mu nekk tey zone boo xamante ni ci àdduna bi bokkul na bu ci zone yi gën a am forte densité maanaam ci territoire bu ndaw ay nit ñu bare nekk foofu donc du ñu yem ci attaque bi nga xamante ne nii Palestine wala Hamas def na ko Israël pour comprendre li nga xamante ne nii mooy xew tey donc dafa am lu ko jiitu puisque palestiniens yi jékki-jékki wuñu rek préparer seeni attentat seeni attaque daal di dal ci kaw Israël te également li nga xamante ni mooy gën a yomb pour ñoom ñu joxoon tout simplement Hamas daal di siy génnee Palestine c'est parce que depuis je pense les années 2001 bi nga xamante ne ni attentat World Trade Center yi am na américains yi dañu considérer Hamas comme étant une organisation terroriste ce qui fait que ne bu ñu nee dañu jàpp ne Hamas boobu moo organiser ay attaques contre Israël dañuy jàpp tout simplement que c'est une organisation terroriste donc te lépp loo xamante ni teg nañ leen ko day dagan donc comme fii nii dañuy bëgg waxtaan pour leeral Sénégalais yi du ñu yem ci actualité boobu dañuy remonter un peu en arrière pour gën a comprendre li nga xamante ne nii moo xew parce que en réalité Hamas ak Palestine li nga xamante ne nii def nañu ko nekkul ay attaques terroristes mais ñoom dañoo nekk tout simplement ci résistance li tax ma ne résistance ñëpp gis nañu ne wala ñenn ñi xam nañu ne Israël ça n'existait pas avant 48 existé wul loolu donc ay juifs amoon nañu foofu ay arabes juifs ci territoire boobu mais il n'a jamais été question de Israël en réalité territoire boobu di Palestine dañu toll à un moment de l'histoire boo xamante ne nii ci empire ottoman la doon dépendre soo ne empire ottoman nag di nga wax comment dire la civilisation islamique puisque empire ottoman yi nga xamante ni ñoo ko précédé soo génnee les 4 khalifes yi nga xamante ni ñoo topp ci Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam après il y a eu la dynastie des Omeyyades nga xamante ni géré nañu pendant plus d'un siècle bi ñu jógee ci loolu mu am la dynastie des Abbassides donc dynastie des Abbassides boobu ñoom ñoo mujj jël xalifa l'islam daal di koy installé au niveau de Bagdad nekk capitalu Irak bi mu jógee ci Abbassides yi nag dafa ñëw ci ottoman yi ottoman yooyu nag ñoom ñoo doon contrôler toute cette zone là nga xamante ni bu njëkk Sam lañ ko doon wax il y avait même pas de Jordanie Syrie et cetera benn zone loon buñ daan tuddee Sam nekkoon sous le contrôle de l'empire ottoman bi nga xamante ni la première guerre mondiale jàll na empire ottoman boobu daal di far
ci Allemagne. yaakaar naa ne far boobu nga xamante ni far na ko ci Allemagne daanaka moo redessiné waat la carte du monde. puisque comme ni ko ñenn ñi xamee bi nga xamante ni Allemagne gagné nañ ko dafa am territoire yoo xamante ni ñi àndoon ak Allemagne ci boppam dañu ko nanguwaat ci moom. daal di koy séddale anglais yi ak français yi. te loolu yemul foofu ay Palestine rek même ici en Afrique am na des colonies yoo xamante ni Allemagne moo ko amoon bi ñu demee ba nga xamante ni perte nañ première guerre mondiale bi dañu ko fukkati ci ñoom. exemple bi ñu mën a jël mooy le Togo exemple bi ñu mën a jël mooy le Cameroun tey ñu. Cameroun tey ñu bëri comprendre duñ comment ça se fait Cameroun benn partie bi di wax francophone benn partie voilà dañu ko jëlee ci allemand yi daal di leen koy séddale égal fële tamit noonu la demee bi nga xamante ni guerre boobu jeex na empire ottoman doon gérer Palestine dañ koo jëlee ci moom daal di koy dénk anglais yi léegi ñoom ñu créé woon à cette époque là ce qu'on appelle la société des nations mooy remplacé par la suite ONU bi deuxième guerre mondiale jeexee donc bi anglais yi jëlee Palestine daal di koy di ko gérer dañu dem ba benn instant boo xamante ne nii ñoom anglais yi dañu délaissé wu ci Palestine daal di koy comment dire jébbalaat ONU bi nga xamante ne nii deuxième guerre mondiale jàll na ONU boobu nag moom moo fexe ak ay lobby nag lu kenn xamul daal di ne dañu bëgg a préparer comment dire juifs yi puisque considéré nañ que ni ci deuxième guerre mondiale bi am na beaucoup de juifs qui ont été tués ñu ne pour ñooñu ñu protéger leen il fallait que ñu wutal leen benn territoire boobu nag fekk na avant même le siècle là am na ay borom xelkat yoo xamante ni ay sionistes lañu ñu ngi doon déjà théoriser naka la ñuy def ba mu am un état israélien boo xamante ni juif yëpp fa la ñuy retrouver wu donc ñu mën ci gën ci xam ay Théodore Herzl ñooñu mais ñoom li ñu gënoon a gis mooy que na juif yi am tout simplement territoire waxuñu ne fii la waxuñu ne fële la te loolu moo tax sax dans l'histoire à un moment xalaatoon nañu fi Kenya nekk ak fi Ouganda nekk ñu installé foofu Israël mais seulement c'était sans compter ak les occidentaux yi nga xamante ni ñoo doon doog a gagné guerre mondiale bi te comme nu ma ko waxee sànq puisque l'islam dafa yàgg am civilisation boo xamante ni daan dem à la conquête du monde ñu ne pour loolu ñu bañ ko pour loolu ñu mën ko prévenir il faut que Israël au lieu que ñu koy def Kenya wala ñu koy def Ouganda nañ ko def ci digg pays arabe ce qui veut dire que tey soo xoolee pays frontalier Israël on peut citer Syrie Liban Jordanie Égypte nga ñëw côté bële muy Arabie Saoudite donc ñoom ñu def ko exprès créer un état boo xamante ni ci digg pays arabe yi lay doon non seulement pour quelque part satisfaire juifs yi nga xamante ni bëggoon nañ seen état mais également permettre au monde occidental mu am daanaka benn bouclier boo xamante ni buñ demee ba nga xamante ni ñu ngi waxaat civilisation islamique dina am loo xamante ni dina leen téye donc c'est comme ça que Israël est né léegi nag bu ñu ñëwee ci benn territoire te li lay gën a won ne sax dëkk bi daanaka occidentaux yi ñoo ko moom comment expliquer nga juddu 48 mener une guerre en 48 daal di koy gagner devant des puissances yu mel ne ay Syrie yu mel ne ay Égypte yu mel ne ay Jordanie ci année bi nga xamante ni juddu nga donc ñu mën a comprendre que ne nekkul ay juifs ñoo jekki-jekki créer seen état occidentaux yi ñoo bëggoon a am une force boo xamante ni dañ ko mën a utiliser pour contrer les arabes léegi nag bu nekkee dem nañu pendant près de 70 ans statu quo boobu di continuer puisque juifs yi bi ñu créé seen état daanaka dañoo dàq palestiniens yi nga xamante ni ñu ngi woon dans la zone ñooñu ñenn ñi regroupé wu Gaza ñenn ñi regroupé wu Cisjordanie léegi ñooñu nga xamante ni seen suuf dañ koo jël pendant 70 ans te lenn xew ci ba mën a tax tey Israël deltu ci ginnaaw il y a eu des accords yu mel ne accord de Oslo di wax ne li gën pour régler cette crise là mooy que mu am ñaari état yoo xamante ni ñoo dend di Palestine ak Israël mais puisque israéliens jàpp nañ ne ñoom ñoo ëpp doole jàpp nañ ne ñoo mën ñoom lijjantiwuñu ak accord yooyu bëgg imposer seen volonté te li la koy gën a woon mooy def nañu une première guerre en 67 je pense bien la guerre des 6 jours ñu gis que
une coalition de pays arabes jàppante nañu ak Israël daanaka Israël duma leen ci 6 jours. ñu dem ba 73 mu ngi am li ñu tuddee guerre du Kippour boobu boo seetloo daanaka attaque wu 7 octobre bi passé c'est comme si dañ ko doon commémorer maanaam dañ ko doon célébrer. boobu tamit dañu bett Israël mu nekk une coalition boo xamante ni Syrie la woon ak Égypte daal di bett Israël dal ci kawam on a vu que Israël daal di nay renverser la situation ba dem bay envahir Égypte di envahir Syrie léegi ñu ne comme que dëkk bi y a eu une coalition de pays arabes de pays musulmans mu gagné leen en 6 jours toog nañ tamit en 73 ñu bett ko mais mu génn ci loolu jox leen benn confiance boo xamante ni daanaka li ñuy tubaab di wax dormir sur ses lauriers maanaam jàpp nga ne quelle que soit la situation yow duñ ci mën a génn. moo tax ce qui s'est passé dernièrement bett leen ba pare daal di leen di merloo. oui parce que ñëpp xalaatuñu woon ne que Palestine dina réussir mën nañ ne prouesse la parce que attaqué quand même Israël ak xarañteef ci wàllu technologie gi mu am yëpp on se demande comment ils ont fait pour def boobule piège ba mu dal de prouesse parce que kay doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakkan mais également avancé na peut-être ci ñoom ak xeex bi nga xam ne dañoo bëroon quelque temps mais quand même c'est la communauté internationale qui est touchée et que bu communauté internationale bi laalee rawatina am na benn partie boo xamante ne wala partie bu forte boo xam ne c'est une communauté musulmane amul benn taxawaay boo xamante ne gis nañ ko ci pays musulman yu mag yi mais également tekk-tekkaaru lu ONU tamit doon na lu ñu jaaxal ba tout le monde se pose des questions par rapport ak taxawaayu ONU ci fànn boobu leen. waaw tout à fait xam nga ONU moom man dama bokk si ñuy considérer que c'est une escroquerie li tax ma ne c'est une escroquerie mooy ONU bi ñu ko créé au lendemain de la deuxième guerre mondiale dañu considérer woon que c'est une organisation boo xamante ni dañ ko fi teg pour que conflit yi dootuñu am wala su naree am ñu mettre en place une force d'interposition boo xamante ni mooy dugg ci diggante li nga xamante ni ñu ngi jote comme ni ñu ko gisee au Mali gis ko ci yeneen dëkk même si quelque part seen présence foofu mun nañ ci wax beaucoup de choses mais bu ñu la nee conseil de sécurité dëggal ONU li ko tax a jóg mooy fexe ba àdduna bi nekk ci jàmm ñu ne la ONU boobu am na conseil de sécurité boo xamante ne ni membres permanents yi 5 lañu. ñu ne la États-Unis ñu ne la France ñu ne la Royaume-Uni ñu ne la Chine ñu ne la Russie. dëkk yooyu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaw organisation boo xamante ni jàmm moo ko tax a jóg jàppal ne armes yi am ci àdduna bi yëpp ñoo koy liggéey armes yi am ci àdduna bi yëpp États-Unis France Angleterre Russie Chine lay jógee daanaka mën nañu wax 90% des industries d'armement ci dëkk yooyu lay jóge donc yow naka nga mën a comprendre une organisation boo xamante ni jàmm moo ko tax a jóg te ñi nekk ci bopp bi ñoom ñooy defar armes yi rey nit ñi donc mu nekk une première anomalie en plus de ça imposé seen béto ma ngoog en plus de ça tey jii nii ci par rapport justement affaire veto boobu tey gis nga ne en Afrique pratiquement 54 pays tout un continent plus d'1 milliard d'individus te pourtant amuñu aucun membre foofu nga xamante ni dina leen mën a permettre tey bu amee loo xamante ni mu ngi jaxase àdduna bi ñu am leur mot à dire en plus de ça ONU escroquerie la puisque daanaka ci occidentaux yi lay gën a far bu nekkee conflit yu mel ni am na puisque Israël boobu ma lay wax bi nga xamante ne ni commencé nañu la guerre des 6 jours ba mu occuper territoire yoo xamante ni au départ nekku fa woon sax ONU defe naa en novembre 1967 dañu jël benn résolution mooy la résolution 242 dal di ne na Israël libérer les territoires yi nga xamante ni conquérir na ko après la guerre des 6 jours de 1967 à 2023 amul absolument rien du tout qui a été fait au contraire Israël day continuer di gën a agrandir donc moo tax ma ne tey da ngay seetlu ne par exemple jekki-jekki nañ fi ñu ne Kadhafi kat il faut Libye ñu attaqué ko pourquoi parce que ONU ñoo jël ab résolution teg ko bu nekkee un pays africain la ñu jël résolution teg ko ci kawam tubaab bi ñoom ils vont se débrouiller dinañu def lu ñu mën pour que résolution boobu ñu appliquer ko même s'il faut massacrer des milliers de personnes yoo xamante ni Afrique la jógee mais quand il s'agit maintenant de Israël quelles que soient les résolutions lépp loo xamante ni mën nañ koo jël comme dogal dañuy gis ne en définitive non seulement Israël du ko jëfee mais du am aucune sanction
pression boo xamante ni dinañ ko teg ci ndoddam. mais Mame Birame je voulais demander si est-ce que tey jii y a pas d'autre voie pour que ñu mën a tey indi jàmm ci diggante ñaari réew yi maanaam Israël ak Palestine. waaw xam nga àdduna bi moom ci rapport de force lay doxee puisque Palestine xëy na néew na doole mais am na ay mbokk quand même yu xaw a am doole. puisque quelque part même su may wax pays arabe xëy na day am un peu njuumte mun nañu considérer juste rek que les pays musulmans de manière générale. puisque Iran tey bokk na si ñi gën a joxoñ que ñoo jàppale Hamas alors que Iran mënuloo ko compter ci pays arabes yi. Maintenant. li nga xamante ne ni moo mën a résoudre problème bi dama jàpp ne mooy rapport de force boo xamante ne ni tey dina pousser certains arabes à ce que certains musulmans à ce que ñu reconsidérer waat seen position par rapport ak Israël. Donc on a vu que déjà am na benn comment dire benn rapprochement buy am entre certains pays yoo xamante ni jusqu'à présent dañu jàppoon ne comment dire dara mënu leen a boole. ku mel ni Iran ak Arabie Saoudite gis nañu ne lii nii mën na leen a boolewaat te soo seetloo également fële ca Liban nga xamante ni am na mouvement bu tudd Hezbollah nga xamante ni ñoom c'est des chiites tey ñu ngi rapproché wu du Hamas bi nga xamante ni ñoom dañ leen a considéré pour mën a porter leur soutien et puis loolu day rafet ni sax peut-être état li nga xamante très bien léegi nag bis bu ñu demee ba nga xamante ni ce monde musulman là constitué na un bloc constitué une force yaakaar naa ne suñu waxee Israël dina gën a mën a dellu ginnaaw mais sinon bu ñu bàyyee lii xew nii mu continuer li nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy ragal mooy que ñu dem ba bande de Gaza bi nga xamante ni moo dese palestiniens yi ak Cisjordanie ñu dem ba Israël daal di koy nangu maanaam dàq tous les musulmans yu nekk bande de Gaza ñenn ñi dem Égypte ñenn ñi dem Jordanie comme ça ñoom liñ daan médét te seen théoriciens yi doon ko xalaat mooy avoir le grand Israël boo xamante nii territoire buy jógee Golan ba wàcc ci à la frontière wetu péninsule du Sinaï te du am benn palestinien bu fa nekk jaajëfal bu baax a baax en tout cas dina compliqué et merci Mame Birame Wathie Limina ci explication yu am solo yooyu la commencé ko ci genèse bu Israël ak Palestine jaajëfal bu baax wa rendez-vous lundi prochain Inch'Allah jaajëfal leen bu baax a baax la team du jour on espère qu'on était à la hauteur pour ce lundi également jaajëfal toute l'équipe technique Serigne Aliou Keita Pierre également ki nga xam ne moom moo di Louis Faye qui vient de nous rejoindre jaajëfal leen bu baax a baax ci liggéey bi Seydina Omar Ba merci pour la coordination et la réalisation de cette émission présentée avec un immense plaisir passez une excellente suite des programmes en compagnie des programmes de Walf TV léegi retrouver l'équipe de Petit Déj Awa Condé est là de l'autre côté elle se prépare léegi mu accompagne leen jusqu'à 11h Inch'Allah quant à moi je vous donne rendez-vous demain Inch'Allah passez une excellente journée au revoir et très bon réveil matinal